Saliou Seck. dal leen a jàmm nataali Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall moo nekk ci xët u njëkku l'Observateur. journal Futur Média bi xëy dellusiwaat ci xalaatum njiitu réew mi di président Macky Sall ci li mu waxoon ci conseil des ministres bi nu weesu di sàkku ci ministre bi yore wàllu justice di yoon mu gaaw xool nu muy def ba amnistie Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall fexeet ba ñi amoon jafe-jafe ci wàllum vote nun leen delloo seeni yelleef bañ mën a voté. journal U15 Angle Corniche bi xëy dalal ci ay professeur ci wàllum droit waaye bëri na ci ñu jàpp ne gaay même buñ leen amnistie koppar gi nu warloog réew mi dañ koo war a joxe amet ñu gis ni léppay effacé wu Les Échos ne effacé Karim Meïssa Wade liñ ko jiiñoon Aminata Touré àndu ci benn yoon Mimi ne Karim Meïssa Wade kenn waru ko amnistie Walf Quotidien ne moom Aminata Touré sax bokkoon na ci ñi doon topp Karim Meïssa Wade ci li nu duppee woon traque des biens mal acquis. Maître Ousmane Seye ci Vox Populi mel ni kuy dëggal kàddu Aminata Touré yi avocat bi ne muy Karim Meïssa Wade di Khalifa Babacar Sall kenn waru leen amnistie loolee sax ak liñ leen doon toppee dafa rafetul ci wàllum yoon. avocat bi ne bu fekkee ne nag bëgg nañ leen a delloosi ci langue politique gi faaw ñu xoolaat article L29 ak article L31 bu code électoral bi. Aminata Touré ci journal L'Info ne liy dëgg daal moo di Karim Meïssa Wade moom kenn waru ko amnistie. Mimi yokku ci ne moom njiitu réew mi di président Macky Sall mi nga xam si moo bëgg a soobu ci li nu mel moom it na ko bir ne troisième mandat moom baye boo mu génne ci xelam ndax constitution bi da ko koy tere. Mimi yokku ci ne bu ko jéemee def nag bukki bi màttoon président Abdoulaye Wade moo ko nar a màtt te sax moom Aminata Touré li mu jàpp moo di président Abdoulaye Wade moo ci nar a tane président Macky Sall. Sud Quotidien Aminata Touré kay dafa mel ni Benno Bokk Yaakaar génn nañ ci liñ doon wax naan dañ koy dàq ci assemblée nationale. Moustapha Diakhaté ne dañ koo mënul moo leen tax a dellu gannaaw. Walf Quotidien moom dellu gannaaw xool ministre yi fi nekkoon ci gannaaw ci ay jamono bokkoon ci gouvernement bi ñu weesu. journal Front de Terre bi wër ba am kum ci dajeel séq ak moom waxtaan ministre bi li mu ko xamal moo di ne keroog bi ñu tekkee ndombal tànkam ci la ñu tekki waale lépp li mu yoroon mu di passeport diplomatique bi mu amee woon ak bu jabaram ba ci ay doomam logement bi ñu ko joxoon ba ci sécurité bi ko doon garder lépp la ñu boole nangu. loolu di wane ni nguurug yàlla rekk dul jeex li jeexagul ba tey kay moo di njëgul dund gu cher gi ëlëm itam borom kër yi waral ba nuy wéy di ko jooytu enquête yéenekaay mi ci defub enquête ne président Macky Sall mi sàkku ñu wàññi njëgul dund gi ci ni mu gënee gaaw ceeb bi moo ko nar a andil ay jafe-jafe. lii quotidien mel ni ko naan déet moom gisul loolu ndax nag Amadou Ba mi premier ministre takku na fobu taxaw moomu ko équipe am ngir def seen kemtulaay kartan ba dund gi lépp la ñuy jëfandikoo ñu wàññi ko ci ni mu gënee gaaw. Le Soleil national ne Amadou Ba kay teg na pexe yi ba noppi bés bi le jour ne war nañ cee boole jën yi nekk ci biir géej gi ndax nag journal bi li mu gis moo di ne jën yi tàmbali naa manqué ci waaxi Sénégal yi gannaaw reportage buñ ci amal ca Kayaar Yaraax Yoof ak Caaroy Daaru Musti ak Tuuba dootuñu fàtte Sëriñ Abdourahmane Mbacké. Source A moo xëy jaaraat ci jaar-jaari góor gi boole ci fësalub nataalam ci xëtam sëgg sëngam di naan lislaam ñàkk na rawatina yoonu murid ñi nu ñàkk ci kaw tali beet bari na. Tribune yéenekaay ne ci benn ayu bés rek fanweer ak juróom-ñaari doomu aadama faatu na lépp moo ngi amee ci ay accident ci kaw tali bi. doomu ministre Mariama Sarr itam def na accident ci kaw tali bi. Libération yéenekaay moo ko wax journal bi ne benn borom moto moom la fiir ba mu nekk ci diggante dund ak dee ba noppi daw bàyyi ko fa ñu koy dàq mu fiir beneen doomu aadama te journal bi nee na moom doomu Mariama Sarr bi bii mooy ñaari yoon muy def lu ni mel gannaaw ba itam def nañ ko ci ab garde à vue laataa ñu koy bàyyi. Libération yéenekaay ne ci wàllu yoon ba tey immeuble ba daanu ca Ndorong nga ca Kaolack am na ku ci yoon teg loxo Nafisatu Jeeju mi faatu woon te jëkkër ja ne dafa xaru moom itam yoon teg na ko loxo ndax njortu ne moo ko rey. Serigne Massamba Sène mi doon saaga njiitu réew mi di président Macky Sall ci TikTok bet Libération yéenekaay nee na yoon teg na ko loxo ba yóbbu nañ ko kaso. Ndayan Lagos International.